nga nuyu ñu lay seetaan. d'accord alors Yaay Fall ñu xam la ci nga bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du wax lan moo tax nga woote joxe ndab bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo ne woon ku bëgg a raw defal dabe ndab déjà concept bi naka la ñëwee ci yow nga def ko wala chaque année da ngay def yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar muy kilifa diine kilifa aada di ziar ñëpp ndax boo nee ziar naa ñëpp rek bàyyi woon kenn rarisé nga ñëpp waaw di sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba di sant Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp parce que nee naa ginnaaw sama ñaari waajur yi ma jur muy sama yaay ak sama papa lu ma am Serigne Touba moo ko may ak Cheikh Fall. alors Yaay Fall xam nga lu mel nii dafa bëriwul ñuy gis jigéen di ko taxawal parce que joxe ndogu alal la en même temps xol moom moo ko def ndax xaalis dafa sax ci xol lan ngay conseiller ndaw ñu mel ni yow ci joxe ndogu. waa joxe ndogu dafa doon loo xam te ni weeru Ramadan lañ nekk nee na loo si def yàlla da koy ful muy ay tuyaaba te li nga wax rek alal dafa sax ci xol dëgg la ndax xale laa ndaw laa di débideel sama bopp di dem ak sama bopp tey ji yaakaar naa li fi am leen ñëpp gis ngeen ko te nee na kuy liggéey da nga war a wane preuve te man damay liggéey macha allah liggéey nag moo waral li am ndaxte yaakaar naa ne programme bu mu amee maa ko décidé sama bopp maa ko defal sama bopp maa yëkkat samay million def ko si te yàlla rek tax ak njaboot Serigne Touba gi Cheikh Khady ak doomu aadama yëpp dama sanaarisé parce que bi may woote ñëpp laa woo bawuma kenn doomu aadama yi kuy nooyi rek woo naa la si ndogu yi ñoo berneel doomu aadama yi teral leen parce que man Yaay Fall laa Yaay Fall gi may woote xamuñu lu dul Baay Fall yi di joxe ndogu kon nag man Yaay Fall laa mais li ma mën dama si góorgóorlu di ñaan yàlla di yeew ay gileem di yeew ay nag di berneel nit ñi parce que man di laa xam même bu dul ndogul yi sax li ma xam sama kër nit ñi lekk ba suur naan ba mandi waa teral doomu aadama daal man si loolu laay dox man Yaay Fall ak social. on a tendance di gis que ni koor bu jotee nit ñëpp dañuy joxe ndogu ñi jàpp ko mode la ñi jàpp ni tendance la am na ñoo xam ne dañ koy def sax ngir def ko rek wala ngir gistal yow lan ngay conseiller ñooñu ndogu am na mbóot yi ci nekk ci biir. man bi may def sama bos yàlla moo tax ma koy def lii am ni tey foogu ma ko woon dama demee ak gëm-gëm ak dëggu ak pas-pas ndax mbiri moom pas-pas la boo amee pas-pas rek bur yàlla dala siy jàppale te man alalu sëñ Bambala ak Cheikh Fall ñëpp loolu lan xamee Yaay Fall sëñ Touba Yaay Fallu Maam Cheikh Fall si loolu laay dox si loolu laay wax ndog yi nag dama ko def te yàlla kase tax defuma ko ngir ngistal defuma ko ngir lenn carte ma si dara xooluma si dara maa yëkkati sama alal def ko si te yàlla ji kase tax ngir bégal doomu aadama yi ñu yëg seen bopp si koor gi parce que tey ku daan wóor yaakaar naa sa xol gën na sedd tey waaw lii nag rek laa si jublu loolu rek laa si jublu pour bégal ñi ngi wax que ni ñi nekk ci mbedd yi di samp ay ndogu di ko joxe ñi ngi majjal mais am na si ñoo xam ne majjal boobu après dañ koy jël def ko seen poche est-ce que di nga leen conseiller que ni loolu du lu ñu war a def non ku si nekk ak sa gëm-gëm ak li ngay def man Yaay Fall li ma gëm mooy liggéey yor sama xaalis sama poos sama lépp mat macha allah ma def sama bis tàllalu ma kenn loxo ñaan ko damaa def fi sama doole toll ak li ma mën loolu laa def kon ndogu poos la daal waroo sax ma xaar ma man sama poos laa ko defee defee ma ko poosu kenn Yaay Fall bu ñu ko waxee xel yu bëri li ñu njëkk xaat mooy la voyance tey ñu gis événement bi nu mu demee est-ce que loo xam ne da nga ko gisoon na wala lu ñu ne wan la ba tax nga taxawal ko ginnaaw gëm-gëm bi ak pas-pas non lii moom foogu ma ko woon la grande voyante loolu dafa am ndaxte Sénégal xale yi ñoo ma koy wax ñu ngi sama ginnaaw nee na seet bu leer Yaay Fall moo ko fiy def xale bu ndaw laa waaye suñu borom def na si loo xamante ni si ñun ñu ngi koy sante yàlla mooy seet bu leer ku ko bëgg boo ñëwee fii nga koy amee muy ñaan mi leneen ak leneen xam nga ne bu fekkoon ne Yaay Fall dafay nax nit ñi lii mënuma koo def lii kon duma ko def kon liggéey rek moo wóor te nag àdduna moom ñi dañuy gëm ñi dul gëm comme ni ma koy waxee saa su ne mais yàlla xol lay fay nit te jàpp naa ne yéen ñi taxaw ni yàlla sama xol la ma fay fii parce que Sëñ Tuubaa parce que damay def te yàlla tax te yéenewu ma kenn lu bon ñëpp laa yéene jàmm comme ni ñu koy waxee saa su ne nit ku si nekk na nga xam ne sa xol mooy sa gàllaaj li nga yéene nit ñi rek loolu la bur yàlla di fay kon ku nit ki da nga yéene sa ni nga yéene sa bopp yéene ko ñëpp bu ko defee rek àdduna day neex tey nga woote mun naa ne ñëpp ñëw wuy si la ñi nga xam ak ñi nga xamul bi nga gisee mbooloo ban yëg-yëg nga am wax dëgg yàlla santaat yàlla gën a takkaat sama der gën a takkaat laxasaay gi ndax li yombul nit yor na ay milliards woote kenn faalew ko man aw ma dara
man aw ma dara am ndongalaa rek bi góorgóorlu nit ëppale na ma fuuf woote kenn wuy siw ko kon nga xam ne lii mbiri yàlla comme ni ma la wax saa su ne xol rek la yàlla di fay waaw xëy na suñu xol lañ yàlla fay. ñu gis fi Mouhamed Niang tey mu ñëw ci bés bi teewee ko ban relation ngeen am. Mouhamed dafa nekk nit koo xam ne yàlla moo ñu boole ba pare jàngkat yi fi ñëw bëri na su ma leen limee dañuy juum damay juum man parce que ku ne dëkk mu ne la jóge andi ay matériel am yaakaar naa programme bi ngeen xaaree tey fajar la jëm barke Sëñ Tuubaa ku ne andi na ay matériel jàngkat yi fii ngeen gis base bi lu muy fees yëpp ay jàngkat la amul ku si taxaw fayeeku ma 100 francs ñoom ñëpp dañoo ku si nekk barke Maam Cheikh Fall publicité bi nga dégg nga ñëwal sa bopp te kenn woowu la Mouhamed yaay Fall laaju ma 100 francs dana ma maay ñëw ak sama bopp Baay Fall wuy si ma yaay Fall wuy si ma presse wuy si ma ndax lañ bëgg yaay Fall mais yaay Fall mbëggeel googu ñu ko bëgg dina leen ko fay ba ñu gis ko si kàttanu yàlla. ok yaay Fall aperçu bi ñu am par rapport ak tey événement tey bi ku xool lii xam ne ça demande de gros moyens. est-ce que autorités yi nga xam ne ñoo dëkkee gox bi tey jii am na benn ndimbal boo xam ne ñun nañ la ko bien vrai liggéey moo la may li nga am. non franchement ndogale bi ma ko débuté ba à la fin gisuma si kenn. lépp sa poste yàlla laa si gis ak yonent bi ak Serigne Touba comme ni ma ko wax saa si ak sama liggéey. xam nga nit ki mënoo wax loo xam ne du dëgg ah mais yàlla rek laa si gis ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama poche yaa ngi comprendre may sant yàlla bu baax te ku ñuy wax rek nit loo mën na nekk nit dafa fekk mu nekk sa ginnaaw jëmm ji taxaw ak Souleymane Lo mooy sama chauffeur ñëpp xàmmee nañ ko. bis bi moom moo ko dox kii lu fi baax moo ko baaxal moom moo defar bis bi fii ku fi ñëw moo la fi indi lu mu fi defar moo la ko defar mooy célébrité nga te ku nekk célébrité boo dëkkee ci gox autorité war na la reconnaître est-ce que dem nga si ñoom waxtaan ak ñoom bés bi nu mel. parce que non loolu man na yàlla dogal na li ñuy wax chaque jour nit ku si nekk ni nga mel man su ma génnee si koñ bi xale yu ndaw yi dañuy daw di ma gàttandu di ma laxas te 4 mois laa amagun si koñ bi yàggaguma fi dama fi soog a tuxu bees mais mi ngi mel ni 10 ans laa fi am parce que dama ubbi sama bopp yaatal sama bopp di dundiinu yaay Fall ku ñëw ma boole la sama bopp looloo waral mbooloo mi am fi tey mais fii yàgguma fi bay amante ak Reug Reug da ngaa wax victoire bi mu leer waaw lan moo tax doo génn internet def loolu parce que li ngay wax noonu dafa leer parce que da nga waxoon loolu am non man nag lu raw loolu dama koy gis réew mi bari na fi borom doole ñuy tudd yëpp maa leen taal mais sama waajur bu jigéen ak bu góor ñoo ne ma bul wax ndax xam na doom bi nu jur. moo tax waxoon ci combat bi après. non combat Sa Thiès ak Reug Reug xam nga waxoon naa gars yi su ma waxee waxkat yi noppi. damaa wax résultat yu leen nañ ñëpp teg ci seen bët. te yeneen ak yeneen dama koy gis di ko wax su may wax damay wax ma Samba wala ma wax Zil bak Sëñ Touba te nu ma ko waxee noonu la koy gisee xëy na ne nit mun na xeebu lool si jëmm mais baatin bay daw. mënoo koo xam tant que jëflanteew leen. côté boobu ñu ngi ciy sant yaakaar ban jàngat nga am ci situation bi réew mi toll fitna yi bëri na yàq yi bëri na am Ousmane Sonko Macky Sall ban situation nga am ci réew mi. xam nga lan laa si am saa yu ma xëyee sàkk sarax boo xamante ne dina indi si réew mi jàmm. yaay Fall mu nga ca di ñaan yàlla wis ci suñu Sénégal gi jàmm parce que Sénégal réewu taraanga la dëkk yëpp Sénégal la si dàq mais bu changé rek ñun ñi nga xam ne yàlla may nañu. ñoo war a jug takkaat suñuy laxasaay di defaraat dëkk bi parce que lu fi yàqu lu nekk mën na koo defar di ñaan yàlla ki nga xam ne moom la yàlla war a jiital bee di ñëw yàlla na ko yàlla jiital si jàmm. mais nga demoon kër Soxna Aïda Saliou ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop Fall lan moo tax gisuñu seen teewaay ci événement bi. non événement bi nag bëri na ñu ñëw ñoo xamante ni dañoo dëppaat parce que am na ñu may woo duñ ma jot am na ñoo xam ne woo nañ ma ne ma ay nit ak nit ñëw nañ mais mënuñoo egsi dañoo retourné mais programme bi soo bëggee dégg dëgg sama xol sedd na parce que ñu war a teew ñëpp teew nañ am na ñoo xam ne sax mënuñu maa gis te man lii xaaruma ko woon fooguma ko woon bi may soog a def ndogu benn caméra moo ma caméra ba sëñ Saliou benn caméra moo ma caméra bi may soog a def ndogu kon tey su ma defee ndogu ñëpp ñëw kon lu ma wax saa su ne rek xol la yàlla dafay sant yàlla. merci beaucoup. jaajëf. Fuma jaro ila ne fuma jaro kanyalo mbëggeel gi ma am ci yow ëpp na ba tuuro la ilaha illallah wa la ilaha illallah wax leen ma Bamba leer la woo ci biir la demee si xibra moo ko nit ba tax ñu jariñoo
wali Bamba mooy ki leen ngay ma jege
lu baax bu doon tey doy na tey waa koñ bi yëpp lekk nañu ba suur naan nañ ba bandi ñëpp yaa ngi nii preuve beñe yaa ngi nii kenn laalu ko beñe yaa ngi kenn laalu ko beñe yaa ngi kenn laalu lu baax bu doon tey doy na tey yaay fa toj na fi li nga dem ni faxamaan mënu ko bandi mënu ko wuy mënu ko Thank you.